baax a baax a baax macha allah waaw xam nga président moom mooy président yaa ngi dégg dëkk bi gaa am na crise dëkk bi métti na jeunes yi am nañ problème emploi loolu lépp dëgg la moom fi mu nekk nii dafa amoon benn avion bu mu doon yéeg avion bi dafa am panne te moom président la day voyager yaa ngi dégg mun a am voyage urgent boo xamante ni war nañ ko mën a soxla muy dem di seet bële ba am na kaaraange wóor na wala wóorut loolu lépp da ciy joué ba tax na bon avion bi mu jënd président du yéeg saret yaa ngi dégg bu waree dem bitim réew du yéeg saret oto mënu ko fa yóbbu avion la mën a yéeg pour dem avion bu ko yéegee nekkul ne bu ñëwee da koy gaare xaaraat beneen voyage am mais non bu ko yéegee ñëw wàcc avion bi day continuer di liggéey li muy liggéey day andi bénéfice Sénégal man daal loolu laa gis man gis naa ne bon peut-être bon amul lenn loo xamante ne si bon dafa doon loo xamante ne dafa ñaaw. man tolluwaayu réew mi sama xalaat li mu sa xalaat mooy réew mi ni muy doxee nii il faut ñu seetaat ko ndax réew mi si boppam maam li ma jàpp sama xel maam dañuy fekk li war a mujj ñu ko jiital avion baax na ndax réew mënut a dox say 100 avion ay 100 oto mais nag li ko war a jiitu man mooy nit ñi liggéey ndaw ñi liggéey ñëpp am seen sens ñëpp gis seen bopp. mais réew boo xam ne 15 millions la wala 17 millions dafay gouverner lépp mut 2 millions ñee ngundaan naa tax mutut 1 million loolu moom adduna bi si boppam moo ci bëgg a xewi même pas Sénégal adduna moo ko passé xam nga réew yi dafa sensé adduna moo sensé loolu il faut suñu jiite xam ko ndax nit ki soo koy jiite la première fois mooy da nga ko war a nawloo gi mooy da nga koy indi résultat yi lu mu mën a teg loo xam mais réew mi dafa passé ay wax ci jëf la toll ku mën di yor nag moo xam Macky Sall mooy xam keneen la da nga am sérieux problème ndax problème bi mooy adduna moo sensé adduna boo sensé da nga koy xam ñun jiite ñàkku ñoo xam mais dañoo amul pexe. buñ ci am mooy loolu la ñëpp di wax sénégalais yëpp foo dem loolu la ñuy wax xaalis bi mu jëndee avion boppam boobu noonu dafa bari loolu xajoon na faneen ak faneen ak faneen waaw loolu du yoon loolu moo dul yoon ci président bi lu mu def noonu moom moomul réew mi dañ ko dénk mais jël xaalisu réew mi di ko pasaree ak madame Faye Sall di maye loolu pour lan loolu àq la nit ñi sonn yow ngay ber say mbokk di leen may rek foo dem maye fa ay millions lalu urus maye na fa foo dem sànn géej yëpp samay xarit sax man madame Faye Sall jox na leen xaalis bu bari man dërëmu Mali musuñu ma ko jox loolu pour lan xaalis bu ñuy jël di ko pasaree moo dul yoon lu ñu koy ñaan nag lenn kase la du dara mooy mu gaaw a dem rek yeggale mandat am bii mu fi dese te mu abal ñu loolu rek lañ bëgg ci moom te xaalis boobu yëpp muy pasaree àq la dina xam ne moomu ko li muy def du yoon xaalis bi lu mu ko jëndee avion boobu dafa cher du dëgg du yoon nit ñi ngi xiif ngay jënd ay avion yi milliards loolu pour lan fan la ko teg ndax mooy président c'est pas du tout normal vraiment c'est pas du tout normal loolu rafetlu ñu ko tey rafetlu ñu ko ëllëg madame Macky Sall président de la République respecté nañ ko trop mais moomuñu aussi dañ ko fi teg pour mu jàppale askan bi. donc mu nekk lu am solo loo xamante ne ku nekk rek am nga ci xalaat mais li am solo mooy président boo xamee dañ la fee xamante ni réew mi ñoo la fal donc yaakaar naa li war rek mooy sax li leen di yërëm donc di xool si ni bëgg d'abord loolu mooy jiitu jënd avion yooyu yëpp am na solo waaye daal fexe ba taxaw askan wi nga xam ne ñoo la fal te am yaakaar ci yow donc côté boo xamante ne tey jii soxla na leen fa rek war nga leen faa taxaw man loolu laa jàpp quoi donc jënd avion ñàkk jënd yooyu yëpp daal pour man chance bi daal amul kii daal amul chance daal lu bari daal mais na taxaw askan wi rek yërëm leen quoi donc loolu rek mooy li am solo quoi. ku mu avancé daal loolu leen bëgg président daal ci loolu moom loolu leen bëgg daal pour réew mi avancé nit ñi liggéey réew mi gën a avancé daal ci loolu leen soxla daal réew mi ñi ñëpp ñu ngi kii daal dañoo bëgg daal liggéey réew mi daal mu gën a avancé daal. moom baax na trop waaye na financé ndaw ñi ñu liggéey voilà bi moom baax na moom ndax buy avancé buy voyagé ci lay dugg baax na trop li mu def moom nice na rafet na trop. ku fi nekk war nañ koo wax quoi depuis man ñi ma fekkee Senghor moom ay dama net ay histoire am rek lañ ma wax xaw ma si moom ay affaires yu bëri waaye li ma mën a wax Abdou Diouf Senghor liñ ma wax si moom Abdou Diouf waaw li ma jot a fekke si moom Abdoulaye Wade li ma fekke si moom ñoo yem rek ba Macky Sall mi ñoo yem
ñoom ñu ne ay ministres yu bokkatu ministres yi di fayeeku yor ay oto carburant duñ ko fay autoroute à péage bi fi ñuy jaar ak man baadoola bi fi may jaar bokkul yërëmul askan bi ko fal est-ce que ministres yi mu fay ñoo ko kii ñoom ministres yi mu fal ñoom ñoo ko fal ba mu nekk tey président mooy li sam papa doon wax rek bañ dépendrul si daa am ku ko mas a wax feet dafa am suba mu ne moom dépendrul si gouvernement dépense bi muy joxe gouvernement amul gis nga jeunes yi damaa bëgg ñu yeewu quoi ñu yeewu gis nga ay digaate naan ay nii wag nii ay emploi des jeunes ak affaire yooyu Macky Sall xaalis bi boo nekkul xaritu Amadou Sall wala xaritu Marième Faye Sall bul sax sonal sa bopp nañ xool si jàngale Serigne Touba ak mag ñu baax yi fi nekkoon buñ ñu xeex buñ xuloo buñ mars buñ def dara comme li si des bëriwul lañ muñ rek léegi moom ak xaalis bii mu jëlee ko avion bi ay xawma moteuru avion ak yooyu est-ce que Sénégal ak dëkk bi nit ñi diñ sonnee yow soxna si est-ce que gis nga nit ñi bu ñuy xëy xanaa doo jóge ay côté Kër Massar ak ay côté yooyu gis nga nit ñi fajar gi gis nga nit ñi bu ñuy xëy yërëmul ñooñu kon pour ñuy xëy di waay non mu bëggoon naa yow fan nga dëkk boo dëkkoon ay côté Kër Massar si banlieue beeg yooyu ba gis nit ñi fajar gi ni ñuy def ba xëy comme que yërëmul ñooñu man kii xamatuma si moom dara. avion bi moom su ma sañ ñu bàyyi ko ba ci kanam wax dëgg fa yàlla ñu bàyyi ba réew mi soxla ko waat tuuti ñu door cee jublu man loolu laa gis moom actuellement nii waaw. suñu bàyyi ba ci kanam daal ba réew mi avancé waat tuuti parce que réew mi mu doon metti na façon metti waaye boo xamante ni wax dëgg fa yàlla ci ñëpp la metti nag mu sañoon ñu bàyyi ko ba ci kanam ndax avion bi moom mën naa néggandiku daal en attendant waaw. léegi nag affaire réew mi moom fi mu toll dëkk bi metti na trop ci tailleur yi sax la gën a metti man moom suñu kaa laay wax ci ñëpp la metti mais ñun rawatina ñun tailleur yi ndax gën nañ ci événement boo xamante ni tey jii metti na façon bi waaye ba ñuy am événement ba léegi mosu ñoo am événement bu metti nii moom vraiment dara doxul ci réew mi dara kenn ñaawlu wax dëgg fa yàlla affaire yi daal doy na war daal. troisième mandat moom xalaatu ko sax moom nelawaalewu ko moom xalaatu ko nelawaalewu ko loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg c'est pas du tout normal muy xalaat troisième mandat moom na gaaw affaire bi mat mu jeex bu doon sama sogo suba ñu ne ma jeex na mu abal ñu keneen ñëw toog ooy le problème moom arrangé wuñu parce que xaalis bi milliards yi muy pasaree nii ak soxnaam si dafa bari mbokkam yëpp nekk ci réew mi di def lu leen neex loolu du yoon loolu rafetlu ñu ko en tant que sénégalais fier d'être man dama ko rafetluwul madame Faye Sall moomuñu Macky Sall président la respecté nañ ko moomuñu keneen ak keneen rakkam yëpp kenn moomuñu si dañ leen fi teg pour ñu yamale réew mi ñëpp benn lañ mais di jël fii faral ñi noot ñee loolu pour lan esclavage bi mi ngi daw ba léegi mais ci beneen anam oui discrètement lay daw loolu ñun xam nañ ko ñun Dóor waar yi ñun on est des guides structurels ci aar bi lañ nekk xam nañ nu mu demee esclavage bi jugu fi waaw kay mais beneen façon nañ ko defee nag loolu ñun xam nañ ko bu baax a baax yeewu nañ ci nag bu wér te wóor. Sénégal moom ñoom baaxoo su ma farek yow loo def dama naan baax na su ma faratoog yow loo def dama naan baaxut comprendre nga bu baax ba tax na coow lépp problème opposant la rek opposant kese la fi mu ne nii ñiy coow ñi ñëpp ku si falu kon ni aussi bon doo yëg si saret booy dugg say biir nawle di voyager à l'extérieur ñaan nga yàlla yëg si avion dem avion boo xam ne am na kaaraange mais yéeg si avion saa waay day paan ak du paan loolu wóorul man daal gisuma si lu ñaawa comme bu ko waree bu yéegee avion bu ñëwee du ko gaare di ko seetaan di xaar beneen voyage baax na yaa ngi dégg baax bu voyagé bu ñëwee toog bu amul voyage avion bi dem liggéeyi mun na def ay voyage yoo xamante ne day andi Sénégal intérêt man foofu laa gisee amul dara lu si ñaaw pour man. sénégalais yi si boppam ñoo war a yeewu ñu jël fi njàngale Serigne Touba. 2024 nag yàlla ñu si yàlla yóbbu ak jàmm na jeunes yi yeewu ñu wut président gis nga ñi fi nekk ñëpp ñu naan ay ñii ak ñii man sax doyuñu ma ndax ku mës a jaar si administration Sénégal rek man doyoo ma ndax jubuñu ñoom ñëpp a yem. même régime bi nga fiy defaat xaw ma ay mburoog soog xaw ma mburoog ñebe ñoom ñëpp a yem duñ fi laal dara ay Moustapha Niass ak man dañoo sonn de soxna si non vraiment dañoo sonn yow doo leen gis nit ñi bu ñuy xëy xanaa
da ngay xëy sama classe bi dañuy xëy suba 7 heures du matin 8 heures fekk leen ci marché Sandaga bi dañuy xëy di dox ay 12 kilomètres wallahi taalaahi pour bëgg luñ lekk rek ak luñ mën a fajee seen i soxla ak bañ kenn ku leen yem ñooñu man xaw ma aw ma mbokk ministre aw ma mbokk député xaw ma Amadou Sall moo tax dañuy sonn dañuy nax bi moo doy nañ yeewu gis nga dimbal li ñuy wax naan affaire artisanale yeeg affaire yooyu nii ñoom ñëwoon nañ fee Pétavin fa may ne avenue Pétavin fu ñuy teg artisanal bi ñuy bind ñëpp lañ bind ba léegi kenn jotul. ñetti nit laa gis ñu jot si waaw ñetti nit laa gis mais ñi si jot temps yee rek avant tabaski bi rek man binduwaat naa mais damaa rëccu sax binduwaat boobu ma bindu leer na borom Tuubaa damaa rëccu binduwaat boobu ma bindu ndax këmatuma leen quoi ndax réfléchirul ma sax ba may kiiwaat daa am ku ma ko wax rek ma jox ko sama carte d'identité mu bindu mais dañuy sóob du dëgg li ñuy wax du dëgg loolu daa dem ba sénégalais yi sax tam am jikko boobu. àll bi tamit moo ko raw ñu bëgg li mu waxoon mu gaaw def ko ndaxte 2024 mu ngi ñëw te jeunes yi liñ ko waxoon jeunes yi dañ ko mere ba léegi. su ñuy yàq bari na ñun sonn nañ ah yow ñun yoruñu dërëm ngay jël xaalis bi di maye rek di saraxe loolu pour lan moom moo ko liggéey xaalis boobu ñuy maye est-ce que moo ko liggéey soxna si liggéeyu ko moomu ko xaalis bi moomuñu ko liggéeyu ko wallahi président lu muy def dina àq la parce que bu ëllëgee yow mal xiyaam dina ko layoo parce que dërëm bu ne dina la laaj foo ko jëlee mais moom fan la jëlee xaalis bi dafa mën mais Macky Sall yow 98 yorul dërëm 98 tout récemment yorul bépp dëkk kasoor fii yow tak nga bëgg fi nekk milliardaire non loolu est-ce que Sénégal mais dañu waroon am beneen loi ci kaw Sénégal loolu laa gis quoi réew mi dafa waroon am beneen loi boo xamante ne nii si ku tegwul ci yoon xaalis bi ñu xool yow naka nga amee xaalis wala dañuy jaay drogue mais ñuy jaay drogue sax amee ñu noonu xaalis yow nga ñëw jàng rek am bac nekk président vite fait nga doon milliardaire am kër Washington am kër gi loolu dañ ko war a bañ ci réew mi loolu dafa waroon am beneen atte bu ci kaw loolu noonu ci kaw nguur gi dafa waroon am beneen atte parce que xaalisam boobu fan la ko jëlee 98 Macky Sall yorul dërëm. da ngay gis lu la naqari moo xam donga daara bi la moo xam tubaab bi la mais bët bu set ba si marché bi nga nekk sax bët bu set gis lu la naqari organisation amut maa am liggéey dégguñu ko si yoon. ni réew bu ñu bëggee mu dox dañuy ubbi ay usine ubbi mbay mi nit ñi génne Ndakaaru kenn ku ne jël sa salaire la nga yoyoo bu dee 100000 nga yoyoo nga jël ko bu dee 150000 nga jël ko mais réew moo xam ne dañuy partage man boobu ma fekkoon fii jox ma milliard yaa ngi dégg te organisé wun man naa seey xam nga àdduna dafa dox si logique Europe ak Amérique ak États-Unis da ngay xëy wàcc weer dee ñu fay la salaire boo yeyoo 150000 ñu fay la 150000 boo fayee yooyu 300000 ñu fay la 300000 nga dem ba retraite nga fayee ko say droit mais réew moo xam ne si da ngay dégg ñu ne bërëb sàngam da ngay séddoo xaalis bërëb sàngam ña nga fa woo am mouvement à partir ko jiite ña ngay séddale àdduna passé na foofu Afrique du gaaw a développé Sénégal fi mu waxuma ko moom ndax li war a am mooy mujjee li war a am tout le temps du jiitu nit ñi il faut réew moo xam ne si 15 millions ñeneen lépp am na fa zircon gaz pétrole géej jant bi su àll bi boo demee ay hectare si àll bi yow tamaate bi ngay lekk sax da nga koy jéggaani salade masse mënoo ko defar da ngay dem Turquie doo ko am mais ban réew lañ ne loolu mënul dem. gis nga dimbale sénégalais moo xamul nu muy dimbalee gis nga naaru libanais yi fi nekk ñuy wax billahi wallahi wa taalaahi ñoom ñoo gën sénégalais yi sénégalais laa de fier d'être sénégalais mais naaru libanais yi man damaa gis li ma gis laay wax gis nga sénégalais bu lay dimbali day taxaw ci télé bi dañuy bàyyi ba ngay bëgg a dee dem ci télé bi loolu gistal la du dëgg naaru libanais yi man gis naa ay nit xam leen ay ñoo xam ne seen i mbokk kenn xamatu leen ay inconnu dañu koo jëf lépp li si war ñu def ko dama koo gisati ko ak yeneen i affaire looloo tax ñoom ñu siy gën a avancé mais sénégalais bu lay dimbali rek il faut ñëpp ñëw taxaw yow damaa gis benn femme Dior jabaru kii xaw ma Macky Sall soxnaam si Marème Faye Sall xaritam la Dior dafay ñëw këram Marème Faye Sall day ñëw kër Dior man li may wax ragaluma ko yow boo jëndee camion ceeb ne da nga koy dimbali ay nit léegi camion ceeb bi lan lay wut sa buntu kër sëñ bi waxal léegi nga dajale fa ay maire yu
màgget yoo xam ne di leen tibbal ay mbuus yu ndaw yoo xam ne yooyu gis tel la nit boo ko camion ceeb boo ko jëndee di ko dimbali jarul muy egg sa kër nit ku nekk xam nga ñi soxla ay ceeb ak affaire yooyu nañ bàyyi naxaate bi. fan la koy jëlee fan suñu xaalisu réew la suñu xaalisu réew la lay tibb nañ ko wax te dee man Cheikh Diop maa ko wax suñu xaalis bi ñuy jël di pasaree loolu du dëgg du yoon. on en a marre nag avec ça waaw dafa waroon am beneen loi boo xamante ni dafa war a am si kaw lii may wax nii mooy que ñoom dañ leen war a àttee teg leen ci yoon ndax économie réew mi la ñuy pasaree nañ ko wax loolu du yoon te ñun ñoo ngi nii gis ñu suñu bopp ñun on est des guides Sandaga lañ nekk di taxale sàcc ñu fenn ñu di dóor waar ci touriste bi ñëw ñoo lay bégal ñoo lay fool ñoo lay reyal yóbbu la ci culture bi wan la askanu Sénégal naka lay pays de teranga bi mel l'hospitalité kañ muñ ko waxee culture bi si lay bokk l'hospitalité ñun ñoo réew mi ñu fi ñëw yëpp ñun ñoo leen di dimbali di leen jàppale di leen wan ruq yi yeneen ruq yi di leen wan dëgg jubal leeral ah di leen wan Xaadimu Rasuul Serigne Touba loolu lañ leen wan ndax ñun Serigne Touba la ñu yaakaar mais dëgg moo neex dëkk bi vraiment y en a beaucoup de bordel waaye beaucoup sax maa ngi ñaan nag mu dakk parce que ñun dañ ci bëgg gis suñu bopp quoi vraiment en tant que sénégalais. macha allah bon dina ñaanal yàlla bon si li ngeen nekk nii bon yàlla fullu ko ngeen dem ba doon yor seen télévision bopp am seen intérêt seen njort ah kawe day mooy loolu daal waaw yàlla defal jàmm kontaan si yéen. nañ ci moom ok merci. kii bii moom yàlla na si Serigne Touba teg loxo bu baax a baax ndax nii moo baax gis nga nit ñi bëgg nañoo wax de ñu mel ni man mais amuñu fu ñuy waxee. kontaan nag si yéen bu baax waaw ca kaw ca kanam barki Serigne Touba waaw. yéen a ngi doxal donc mi ngi baax ñoo leen di bàyyi xel bu baax a baax donc ci kaw ci kanam ci lu baax rek ñu ñaanal leen suñu borom gën leen defal taw fi gën leen a yokk bu baax a baax rek macha allah yàlla na seen jaamu yàgg.